demal rek voilà. kon mbokk yi. bu leen kenn lëndëm gëlëmal wala di jéem a lëndëmal seen xel. bu leen topp ñoo xamante ne nii dañoo sàngoo deru bëy. ngeen yaakaar na ci projet bi lañ bokk billaahi bokkuñu ci projet bi. te ma wax leen fii ngeen dégg ko. fii ak ay semaines yu néew. di ngeen gis ay tur ñoo xam ne jàppoon ngeen ne ci projet bi lañ bokk te bokkuñu ci ak ay firnde yu wér nag. moo tax may woo mbokki patriote yeeg jeunesse yi. nan def attention balaa ñuy amaat gàcce bu Sonko génnee wax. nañ def attention balaa ñuy amaat gàcce bu président Sonko génnee wax. li may wax nag fu leer laa ko teg. kon mbokk yi. alors. bon mooy li ñuy wax wala. xam nga si su ma doon digal. président assemblée du waxee nii. wax bi dafa vague. da nga bàyyi nit ñi ci benn réeroo ak benn doute ak benn incertitude. j'aurais bien aimé mu gënoon cadré ci ban cercle la ndax ci gouvernement bi la bu dee ñu nekk ci gouvernement bi la ba pare bëgg échec gouvernement bi foo lay dénoncer. bu dee ñu nekk ci ay statut yu stratégique ci appareil d'état bi ba pare di yàq ñooñu il faut les dénoncer. mais bu fekkee ni li ma waxoon sànq ay nit yu wax lu ñu d'accord comme parce que li tax may wax loolu la débat s'est posé récemment. ouais. ba ay nit di véhiculer diw bokkul ci projet bi loolu laa wax ne man gëmuma loolu man li ma gëm mooy ñooñu nañ waxtaan ak ñoom. te liste la wax de. waaw moo tax nag. mu jaaxal la génne liste de. waa li ci di ngeen am mbégte. ci tur yi ngeen xam waaye lu xaar liste bi. léegi man daal bu fekkee léegi man dama cee yokk wala dama cee wàññi. man daal bu fekkee ne non li nga wax non li nga laaj normal man daal bu fekkee ni mooy débat bi am récemment la. diw ci la bokk diw bokk ci parce que diw moom wax na opinion man di suis pas d'accord man la loolu nag man la engagé. ma réaffirmer waat li ma réitérer li ma la waxoon sànq. projet bi édifice la buñ tabax bu ku nekk indi lam ca def. lam ca def bu ko xeebal nangulul ko su uteeg yow gis-gis woo ko waxtaan ak moom man loolu laa gëm mais man gëw ma betti diw bokkul diw bokk na mel ni ku yore say nomination projet bi du nomination de. projet bi kaani la woon gu weqat ay nit lekk ko ay nit na duñ ko lekk xam nga man dafa am lu ma gëm paaw su man lu la nit ki wax tey nga bañ ci d'accord fàttalikul démb. démb Pastef dañ ko doon tere di ko waxtaanee ci plateau yi projet bii muy wax diw bokk na ak bokkul démb dañ doon wax ne projet insurrectionnel la daan nga ko dégg ci plateau yi. ni projet djihadiste la. ni projet bu ñëw pour seppi li fi suñu mag ñi liggéey la. waaye yow ku jël risque yooyu yëpp taxaw defaan na projet boobu tey est-ce que war nga ko janoon na ko bokkoo ci projet ndax dafa uteeg yow gis-gis su dee looloo tax laa la wax na la d'accord ma mais bu dee nit ku camoufler ci biir la di yàq bu ay problème de ut bokk gis-gis ou pas dafa jug rek ngir yàq kooku on doit la dénoncer. saa yi démb projet bi gàddu koon yombut. cible nga woon bokk ca projet bi daaw cible nga woon y a même pas un an cible nga woon cible loolu dañ koy fàttaliku man dama gëm fàttaliku démb man nit bu ma lay jàpp du ma la jàpp tey rek dama lay jàpp démb bu ñu utee gis-gis dama lay woo ñu waxtaan man loolu laa gëm. voilà et ils ont plus intérêt à waxtaan ak seeni nitu démb. bu fekkee ute gis-gis plutôt ko taxaw di joxoñ nit naan ko bokk nga ak yaa ngi ci biir man yooyu góobu ko lii laa wax c'est simple on avance. ñu ngi xaar le président.